naafila 10 jours bidaa la wérul. naafila 10 jours yi ñuy partagé yonent bi jàngalee ko sallallahu alayhi wa sallam li la nga gis si ku ñemee yàlla dëgër fit naan la bés bii boo ci naafila saar wii di nga am lii dara du ci dëgg. yàlla nee na faqra'u ma tayassara min alquran jàng leen li ngeen mokkal ci alquran donte li gën nag mooy imam boo xam ne mokkal na baqara ba naas 30 jours yëpp mu jiite ko julit ñi nga déglu alquran baqara ba naas. bismillahi rahmani rahim wala udwana illa ala zalimin. boo delloo ci aljawaabu saxiix min ahkaami salaati al-layli wa tarawih bu Bin Baaz volume 1 page 14 ñu wax ni wasu ila ma ra'yukum xafidakum allah wa nafa'a bi ulumikum fima yaf'aluhu ba'du al-a'imma min taxsiisi qadri mu'ayyan min al-Qur'an li kulli rak'atin wa li kulli laylatin fa ajaaba qaa'ilan laa a'lamu fi haadha shay'an li-anna al-amra yarji'u ila ijtihaad al-imam fa idha ra'a anna min al-maslahati an yazida في بعض الليالي أو بعض الركعات لأنه أنشط ورأى من نفسه قوة في ذلك ورأى من نفسه تلذذا بالقراءة فزاد بعض الآيات لينتفع وينتفع من خلفه فإنه إذا حسن صوته وطابت نفسه بالقراءة وخشع فيها ينتفعه من وراءه فإذا زاد بعض الآيات في بعض الركعات أو في بعض الليالي فلا نعلم فيه بأسا والأمر واسع بحمد الله تعالى. الشيخ بن باز bokk ci kilifay wahabis yi dañ ko laaj ne ko loo xam ci kuy naafila te raka bu nekk mu wutal ko saaru mu ca war a jàng wala lu mu ca war a jàng mu ne dara nekku ci moom lay dellu rek moom mi julli bu ko neexee mu jàng lu ko neex. kon nga déggee ci ni kon ni wutal sa bopp ay saar yooyu naafila dara nekku ci saar yu keneen génne itam di ko joxe nga jël ko di ci naafila li fekk alxuraan rek dara nekku ci. léegi nag mu ngi noonu Bin Baaz nee na dara nekku ci Mansour Ndiaye nee na bidaa la yéen waxa bis yi tànn sa doon def la Bin Baaz ngeen topp wala Mansour Ndiaye mi ngeen topp. léegi nag ci biir wax ji Mansour wax ni li gën mooy jàng kaamil ba kaamil bi jeex léegi ginnaaw yow la ngay def yonent bi ko jële ba pare jox ma fenn fa yonent bi diglee ni weeru koor na ngeen jàng kaamil ba kaamil bi jeex. amaa nag li ñu wax ne ku naafile gii di nga am lii loolu moom alquran la te alquran nag mën na lu nekk te yaa fi waxoon ni alquran dafa yéeme. amul lu gën a gaaw ci setal xol alquran gis ngeen ni eau de javel mel ci yére bu weex loolu alquran mel ci xolu jullit bi bàkkaar bu mu fa fekk mbon bu mu fa fekk da koy raxas ba mu set wecc